kii moo daan mel ni moo daan yow dafa gën yoo sama maam doon wax na yoo ma ni jàmbaar li lay mel si di fay weren bul rapport musul am rapport am na amul ñuy wax ay waxi rapport am na rapport am na yow mës ngaa gis rapport bii ngay wax amul rapport man mi maa bind ni kaa leen ñu audité réalité la vérité mooy que rapport boobu kenn précipité wu ko sax parce que man 1 an avant may dem la 6 mois ba ma fa jógee la génn donc rapport boobu am na rapport boobu gars yi maa ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne gars yi abonné leen like leen vidéo bi like leen ko gars yi maa ngi dégg ñu bari ñu naan ñun waruñoo zibilé ndaxte nangam gars yi ñun dañoo war a zibilé xam nga lan moo tax ñu war a zibilé fii Sénégal nit moo sàcc ñu yuuxu ko sàcc mu dem porte plainte ki ko yuuxu sàcc mu dem si yoon jox ko dëgg ne ko yow sàcc bi yow kenn waru laa yuuxu mais loolu mooy suñu réew li foofu la réew mi toll mais nag naa leen xamal benn affaire gis ngeen décision bii gars yi jël nii nekkul lii lañ doon wàcc nekkul lii moo nekkoon seeni bëgg-bëgg seeni pexe moo jubul moo tax looloo tax ñu war a bég ñun waaye bégguñu ci ay liñ ko teg terewul mu bokk si ay élection déedéet ñun loolu taxul ñu ay bég ak yooyu noonu Ousmane Sonko luñ ko mën di teg ci kàttanu yàlla 2024 bu soobee yàlla day bokk ci élection bi incha allahu rabbi day jël réew mi kon gars yi paral ñun li tax ñu bég nekkul maanaam dañ ko seetal wala liñ ko teg diisul wala garaawul déedéet maanaam li ñu bégloo mooy kii daanu ba noppi man ne mu daan ko adisibilé yow sàcc nga waxatuñ dara ngay porte plainte ñu naan la yaa am dëgg yow boo tëddee sa nekk sa war nga xam ne amoo dëgg te beneen bi si toppi mooy man Sénégal ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a gis tubaab bu jóge France ñëw Sénégal ñu refourlé ko gars yi nañu waxante dëgg rek yéen ba ngeen déggee histoire Sénégal fan leen mës a gisee tubaab bu jóge France ñëw Sénégal ñu koy refourlé ñoom lan la ñuy ragal ci booy bi ba bañ mu dugg ci biir réew mi mais en tout cas non dégg naa booy bi dafa tàng nag booy bii dégg naa dafa tàng jër moo tax mais yéen noppaliku leen. Sénégal nag am na ndam ndaxte c'est la première fois ñu gis nit ku weex tàll tubaab bu weex tàll dugg ci réew mi ñu refourlé ko loolu nag na ngeen fexe ba na ngeen ko continuer nag comme Juan Branco ñëw na ci réew mi da ngeen ko refourlé beneen tubaab bu fi dugg na ngeen ko refourlé. mais lii mu ngi doog a am ci histoire Sénégal tubaab bu weextaal dugg ci réewum Sénégal ñu refourlé moom dama daan dégg ñoo xam ne dañuy jóge Sénégal dem Europe ñu refourlé leen waaye européen bu ñëw Sénégal fii ñu refourlé ko suñu réew mi am nag réeroo barkeb non suñu réew mi am nag réeroo quoi mais gars yi te ñi ñëw cuune ay vrai cuune lañ ko séqal nag ay vrai cuune lii kay moo tax sàcc yi am fit léegi di taxaw di yëkkati seen i kàddu di ñaaw li di casse seen i droit. tey jii député bi nekk assemblée nationale askan wi ñoo ko fa teg pourquoi pas ñun sàcc yi ñu am député bu ñuy représenté assemblée nationale di ñu kaasal pourquoi pas ñu wutal ñu ministère boo xamante ne mooy chargé wu ci ñun ñu am ay bulletin de salaire ñu ñuy fay par fin du mois jot na ñu am retraite. waa léegi yéen bu ñu leen di fay nañ waxante dëgg nag bu ñu leen di fay nag monsieur Cissokho comme lan lañ leen di fay nag yéen tamit est-ce que duñ leen ne bàyyi leen sàcc. bon xam nga tey boo ñu nee bàyyi leen sàcc te yow mënoon ñu teg ci condition da ngay sonal sa bopp. lii dafa doy waar quoi.
yow kay waxal alhamdulilahi rabil alamin sa ñaan nangu na yàlla nangu na sa ñaan ak Mbaye Prodac lépp lu leen naqari woon dina leen neex léegi nag génne leen ngeen manifesté wane leen seen bopp. bay demal toog demal toog demal toog bay demal toog bay demal toog demal toog bay demal toog. दुश्मनी मेरे बच्चे को खा गई उस मासूम को नफरत की बलि क्यों चढ़ाया gars yi tey ruube laa ñëwee ah mais Mbaye Prodac dégg naa la ngay laaj 200 millions yow yaa ngi suñuy 29 milliards bu ko fàtte jël ci 200 millions nga téyel ñu li ci des bu 2024 nag 200 millions yi da nga ko ciy delloowaat nga jox ñu suñu yëf yow mënoo ñu yoreel 29 milliards ba noppi ñëw fii di ñu laaj ay 200 millions. waaw man Sénégal gii est-ce que duñ dem sàcc ji tamit sàcc moo fi gën a dox Sénégal léegi sàcc buur la. dégg naa patriote di naan nañ cotiser 200 millions day yomb Mbaye Prodac moo ngi suñu 29 milliards ba pare ñu bëgg ci tegalaat 200 millions muy 29 milliards 200 millions francs même buñ la ko joxee na nga xam ne 2024 di nga ko goxiwaat loolu na leer sa bopp de yow da ngay gën a yokk bor bi man su ma doon yow nag buñ nee laa Ousmane Sonko da la jox 200 milliards da ngay bañ 200 millions sax laa bëgg a wax. yow ku lekk 29 milliards di la 200 millions waaw man tey maa dem sàcc ji sàcc dox na de léegi da ngay sàcc ku la accusé nga yóbbu ko gars yi doole la ci dañ lay dolli ma ne Mbaye Prodac jëlal ci 229 milliards yi jël ci 200 millions en attendant da nga ko ci remboursé waat rek moo gën même buñ la cotisé les 200 millions jox la ko da nga ko ci dolliwaat muy 29 milliards 200 millions loolu day métti si yow. suñuy 29 milliards ñun sénégalais yëpp ñun jaaykatu caaf yi ñun baane yi ñun marchand ambulant yi jël ci 29 milliards addiyee Seydina Ousmane man am na nu muy demee sax dañ lay may 200 millions yi daal. ah gars yi waa léegi jël ci 200 millions yi ñu may la garaaw li ci des nga téyel ñu ko foofu xam naa ne yow moom yàgg-yàgg da ñuy delloo suñu xaalis mais garaaw jëlal 200 millions addiyee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ndaxte ko yow ku ko war a sant nga. man avant coow li xaw ma la woon man nag ni ngeen may gisee nii man souci apolitique. politique waxuma ci dara xaw ma dara ci politique. bu ma leen waxee ne Mbaye Prodac mii coow li moo tax ma xam ko doo leen ko gëm. xaw ma Mbaye Prodac bi coow li commencé laa koy doog a xam si laay toog a gisee photoom commencé dégg turam kon war ngaa sant Seydina Ousmane ndaxte moo tax ma xam la moo tax ñu bari xam la yéen ni ngeen di def rek. même ñenn bojo yi buñ bëggee ñu xam leen dañuy attaqué Seydina Ousmane bu ko defee ñu xëy suba amee leen ci réseaux sociaux yi. yow nag yaa lekk avance su patriote yi jëlal 29 millions ci suñuy 200 milliards en attendant fii ak 2024 boo réglé ñu may la ko boo réglé wul da nga ko ci remboursé waat da nga ko ciy dolliwaat. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse, prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.